أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokk yi ñuy topp di ñu bàyyi xel ala kulli alim ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara moo xam ñi ci biir réew mi ak ñi fi ci réew ñoo ngi leen ndokkeel bu baax te di leen jaajëfal yi topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu defal ñu tawfiixu àdduna ko alaaxira tey nag ñu ñëw fas yéene def seen jataay boo xam ni dañ ci waxtaane njariñ yi nekk ci xaru tabaski xam naa nag du mën a yem ci benn jataay waaye kon nañ jàpp ne bii mooy nekk jataay bu njëkk waaw jataay bu njëkk bi nag fas yéene nañ cee leeral ci njariñ xare tabaski juróomi point bi ñuy njëkk mooy njariñu buum gi ñu yeewe xar mi buum gi ñu ko yeewee njariñ li ñaareel bi itam mooy béjjinu càmmoñ xarum tabaski ñetteel bi itam mooy resu xarum tabaski ñeenteel bi itam mooy waxtaan wi incha allah juróomeelu mooy paaka bi ñu doon rendee xarum tabaski bi njariñ yi nga xam ni manees na ko ci dabu tey képp ku ko jëfandikoo suñu boom mën na laa defal tawfeex ci anam ga nga xam ne loolu lay jariñ mu nekk secret yu amam solo yoo xam ni nag mag ñi ñoo ko daan jëfandikoo ci ñoom la bàyyi ko magi réewum Sénégal mi xëy na mel doo am ci yeneen ñu ci xam waaye li ñu gëstu mi bàyyi ko ci magi réewum Sénégal mi xam naa mbokki mbayeen ñi nag ak jaxate yi ñoom daanaka xar moom xar tabaski daanaka lañ ca soxla dëgg-dëgg mooy jublu ca ndawal gi rek waaye nag leneen yeneen yëpp lu aju ci xarum tabaski daanaka bëri na ay njariñ yu làmbool yoo xam ni mag ñi daan nañ ko def di ko jox seeni njaboot ñu di ko def di yëriñoo njëriñ loo xam ni lu barkel la doon ndax tabaski daanaka mën na naa wax ni donte loolu la ñuy suñu doon digal waaye nit ki moom man njëriñ liñ ci mën a am ëpp na ndawal gi kese kon nag am na ci solo loolu moo ci solo ndax lu suñu borom lu digle la bu pare santaane ko mën mu def ko kon nag dañuy daal di ñëw rek ci leeral leen ci juróomi point yi ñu wax ci mu nekk njariñ yoo xam ne yu aju la ci xarum tabaski kon bi ci njëkk mooy buumu xarum tabaski ñu bari nag gis naa ñuy joxe ay secret waaye duñ ko leeral nañ ko war a jëfandikoo dëgg wala it xëy na noonu lañ ko xamee ndax ku nekk fi nga gëstoo rek noonu ngay kiyee waaye ñun suñu gëstu lu ñuy seet ñu bari di ko joxe léeg-léeg dana am ak manqué maanaam duñ leeral niñ ko war a jëfandikoo dëgg-dëgg ndax buñ nee buumu xaru tabaski mi rek am na ñoo xam ni ci man sama gëstu nag laa wax man am na ñoo xam ne daanaka nañuy amee buum ga ak niñ ko war a wutee bokkul nañ ko wutee ak nañ ko war a wutee bokkul maa ngi jéggulu waaw ni ñu wutee guum gi ak nañ ko war a wutee bokkul ndax man li ma ci xam ci sama gëstu mooy guum gi boo koy wut day fekk xar mi nga yeew ko ci gétt bi mooy maanaam gétt waxelaf la mooy bant bi ñuy samp ci mbaarum xar yi wala géttu xar ya bant bi ñu ciy samp di ci takk buum bañ cay takk buum boobu ñuy takk ci xar mi ci tànk xar mi wala ci baatu xar mi door koo takk ci bant bi bant boobu mooy gétt bi kon bala nga koy wut day fekk xar mi yeewe ci bant boobu ci man nag laa waxal secret bi ma ci am ak fi ma ko gëstoo nii lañ koy wutee léegi boo fekk nga xar mi ngi yeewe ci gétt bi niñ koy wute mooy da ngay dal di jël paaka bi nag du n'importe quel paaka nga war a jël ban paaka nga war a jël tey ñu bëree bëri duñ ci préciser di ko leeral wala ba léegi ni ma ko waxee rek xëy na ñoom nañ fañ toxalee ak fi ma toxalee daa bokkul waaye man ci fi ma toxalee mooy paaka bi war a rendi xarum tabaski moom lañuy jëfandikoo waaw man fi ma jëlee samay secret mag ñi ma ko jëlee nii lañ ma ko xamalee muy paaka bi war a rendi xarum tabaski bi moom ngay jël bu ko defee nag nga daal di xool xar mi buum giñ ko yeew
nga xool bu baax a baax xool fi toll ak digg buum bi boo xoolee ba xam ni buum gi fi mu war a nekk digg bi nga dagg ko xam nga bi nga ko yeewee ci gétt bi nekkule na nga koy yeew yóbbu rendi de balaa ngaa rendi ci gétt bi fi nga ko yeewee boo jëlee paaka bi boo war a rendi nga xam ni yow waroo defaat dara lu jubali dem rendi da ngay dal di jël paaka bi nga xool xar mi nga yeewee ci gétt bi nga jël paaka bi nga dagg ci digg bi ci digg buum bi boo ko daggee nag léegi nga dal di jubal yóbbu sa xar rendi ko lottal boo ko lottalee ba pare nga xam ni da buum gi léegi ñaari pàcc la doon benn bi ngi des ca gétt ba benn bi des ci baatu xar bi waaw leeral yi da ci am solo ngeen bàyyi xel bu baax benn bi des ci gétt bi benn bi des ci baatu xar bi wala ci tànk xar bi moo xam ba ñëwoon gugg léegi nag bi nga xam ne moo des ci gétt ga nag booba la ñuy soxla liñ bëgg a jëfandikoo booba lañ koy mën a jëfandikoo waaye doonul beneen boobu nag li muy jariñ mooy ba des ci gétt ba mooy bi féete ci gétt bi waaye bii féete ci xar bi boobu dañ koy wàcc duñ ko jëfandikoo te ñu bëree bëri duñ ci préciser ko leer ñu bëri dañoo jàpp ne bi nekk ci baat bi rek moo gën wala bi nekk ci tànk bi moom lañ jël di ko jëfandikoo te man secret yi ma gëstu nekkul ni boobu lañu war a jëfandikoo alors bi ñu war a jëfandikoo mooy bi des ci gétt gi léegi nag boobu lan lay jariñ ak nes koy jëfandikoo bi des ci gétt bi mag ñi dañuy wax ni wala man mag mi ma ko tuxalee dafa wax ni maanaam bi des ci gétt bi boo ko jëlee nga dagg ko def ko ab cëwri ko takk du njaalo du mooy yàlla moo xam góor la ko takkal wala jigéen moo xam mag la ko takkal wala ndaw waaye ala kulli xaalin ki takk loolu moom du mooy yàlla mukk insha allahu taala insha allah nag insha allah du mooy yàlla mooy du njaalo léegi ñuy wax njaalo te muy bàkkaar bu rëy rëy boo xam ni ku am soxna ba pare njaalo lislaam rey na la ku amagut soxna ba pare njaalo lislaam doon na la téeméer yet waaw asaniyat wa sani fajlidu kulli waahidin minhumaa mi'ata jalda ñoom ñaar ñu ko def ñëpp góor ak jigéen ku ne dañ la dóor téeméer yet waaw téeméer mbal de loolu may atta bi lislaam wax kon loolu taxu ñu jóg waaye nag kon lii lu am solo la lu mat a jiima mucc la waaye jiim itam sa njaboot mucc ndax njaalo nekk na loo xam ne day topp nit waaye it ku ne benn bànneex jël ko dool ji takk soxna daal na nga takk te ku takk soxna ku ne nga ñëmay am ci sa soxna li la leew moo gën lu la leewut kon daal nañ bañ a dugg ci loolu nañ bañ a xóotal ci loolu waaye nag kon ni ngeen jàpp ne bii mooy njëriñ lu njëkk li buum gi nag mën nga koo def ay cëwri yu baree bari mën nga koo def ay dog-dog yu bari waaye ala kulli xaal daal képp koo xam ne tekk na ko insha allahu taala du njaalo mukk insha allahu taala beneen bi ci topp mooy bay génnu càmmoy bi xarum tabaski bay génnu càmmoy bi béyum càmmoñ bi nag nan lañ koy jëfandikoo ak ci lan lay dox béyum càmmoñ bi ci sama gëstu man ci li muy dox donte mën naa dox ci leneen waaye man ci secret bi ma ci yor mooy dafay dox ci wàllu garabu sàcc koo xam ni dangay bañ ñu sàcc sa kër wala sa barab nan nga koy jëfandikoo da ngay jël béjjinub càmmoñ bi waaw ma précisé dana béjjinub càmmoñ bi lañuy jël boo jëlee béjjinub càmmoñ bi nga dal di dem ci tàggum segal tàgg moo xam ni bér nañu lay tàggum segal mooy picc mu bari coow moom rek damay faral di ëpp lu muy nekk ci ay kàdd wala yenn garab yu xaw yu tuuti loolu mooy segal picc mi nga xam ne daf ci gàttal daal picc mu bari coow mi rek ma boole àll da ngay dégg muy coow rek picc moom mooy segal nga dem ca tàgg ma nga fexe am ca tàgg ma juróom-ñaari bant li gën nag mooy mu bañ a laal suuf juróom-ñaari bant yooyu nga ci am fekk béjjën bi defal nga ko ba pare dafay am benn tur ci biir waaw maanaam dafay am bën ci biir léegi nag juróom-ñaari bant yooyu nga wut ci tàggum segal mi moom ngay dugal ci turu boobu léegi boo ko ci dugalee nooy def ngay wut saabu boo xam ni dañ ko doon sangi néew jafewul nag lu bari nag bët deewal néew rek nit ñi dañuy xaw a ragal wala ñu kii li ñuy def nag nekkul loo xam ni dañ lay wax da ngay jëfandikoo yenn xamoo ñu déedéet saabu néew yomb na foo ñuy sangi néew ba demee ci margo desit saab yi fay des rek loolu la nga wut ci saab boobu moom ngay fàtte béjjën bi waaw précisé leeral ko bu baax saab bi dañ ciy wut lu yem rek jël béjjën bi mooy ci turu boobu bu ndaw boobu def ci kaw nga jël saab bi nga fàtte ko insha allahu taala soo ko defee nga dal di wut itam desitu càngaay yu néew càngaay liñ ko doon cànge
comme bu ñuy càng ak néew perkaal bi dina am ay dagg-dagg yu bari dagg-dagg yooyu nag boo ci fexee ba am dara ci perkaal bi rek am nga ci càngaay la nga jël ko moom nga koy ñawe moom ngay ñawe béjjën bi insha allahu taala soo ko boo defee loolu ñawe ko béjjën bi bismillah boo ko ñëwee béjjën bi ba pare nga dal di ñu jël loolu foo ko sulfu ne wax dañ ni sàcc kenn du fa sàcc insha allahu taala foofu mucc na ci sàcc muy lu ama am solo insha allahu taala kon beneen bi ñu dëgg man continuer bañ a guddal bu baax a baax muy paaka bi nga xam ni moom lañ doon rendee xarum tabaski mi paaka biñ ko doon rendee ñëmmi paaka boobu nag lañ wax paaka bi ñu rendee xarum tabaski waxuma la beneen paaka buñ feese wala daal bi ñu rendee xar mi nga xam ni def nañ santaane yàlla yi paaka bi ñu ko defee paaka boobu nag moom lañuy jëfandikoo waaye bii nag yoon wi ñu ci joxe mooy lu baax la ci kiis ak koo xam ne xelam baaxul day gaaw fàtte lu bëree bëri moo xam mag la wala gone lii nag rawatina ci fu mu gën a sax mooy ndaw li toll ci sàkku xam-xam wala mag moo xam ne dangay gaaw fàtte moo xam mag nga wala gone daal képp ku sàkku xam-xam daal lii daal kiis la loo xam ne day musal nit ci gaaw a fàtte insha allahu taala kon niñ ko jëfandikoo mooy boo wutee paaka bi boo jëlee paaka bi nag la nga ciy bind mooy iqra bismi nga ciy bind iqra bismi rabbika waaw loolu nga ciy bind boo ci bindee loolu ci paaka bi loolu rek nga ciy bind boo ko ci bindee nga dal di jël paaka bi fekk nag xar ma ndox moom mujjee naan maanaam comme boo koy waajal lotal ndox mi ngi indil teg ko mu naan wala ci suba gi ndox mi nga mujjee indil xar mi daal jox ko mu naan la cay des danga koy bàyyi xel bu baax nekkul sobe waaw la cay des tey mën naa set danga koy préparer rek mu set ba nga xam ne yow danga ci mën a jëfandikoo la cay des moom ngay jël nga tànk ci lu yam lu tolloo ko kopp rek wala lu tolloo ko kopp rek waaw wala yaa xam pot loo am rek loolu nag lañ cey tàng noonu boo ko tàngee ba pare nga dal di jël paaka bañ ko doon rende nga bind ci iqra bismi rabbika boo bindee loolu ci paaka bi nga dal di jël paaka bi nag yóbbu ko ci taal moo xam fourne nga yor wala gaz nga teg ko ci ba mu tàng ba xonq tur ba tàng lool nga dugal ko ci kii bi ci ndox mi nga tànqewoon ca la xarma mujjoon a naan soo ko defee nga dugal ci paaka bàyyi ko noonu ba mu sedd nga xam ni kii bi da cee wàcc soo ko defee ku ko naan insha allahu taala bu neexee yàlla dina mucc ci gaaw a fàtte insha allahu taala te mu bëri ñu muy dal lool waaw lii daal nañ jàpp ni kon ak kiis la bu am solo képp koo xam ne def na ko suñu borom mën na koo defal tawfiq insha allahu taala bay lépp loo xam ne jàngati na ko dutu ko gaaw a fàtte kon yaakaar naa wax gudd nañ ñaata wax nañ fi buum bi ak paaka bi loolu lañ ci waxoon kon dañuy daal di ñëw ci res wi itam moom lu bari ay njariñ la lool rawat na ci lekk ci donc am na njariñ lekk kese ay bi ñu indil nekk yëmu ci lekk kese dañu indi ñaari secret rek te siiw na sax waaye ñu bari am na ñoo xam ne dañ ko defee leeral na war a leeral dëgg ay daal maanaam ñaari yi ma la indil mooy ku bañ a dugg kaso ak ku dugg kaso ba pare nga bëgg koo génn mbokk yi ku bañ a dugg kaso dafay jël res wax bind ca baat bii di mudd xeemataan yi nekk ci suratul rahman xam naa aya 63 wala du ko sori nga jël res wi nga bind ci mudd xeemataani moom ngay bind ci res wi benn yoon boo ko paree togg ko ba mu ñor nga lekk ko xam nga loolu yomb la tey wax nañ ni ku ko def ko ne doo dugg kaso insha allahu taala waaye nag resu xarum tabaski dañ koy génn bu dul resu xarum tabaski bu dul xarum am na ñu ko def ci béy yooyu waaye bii ñu indil ku bañ a dugg kaso ku ne su ko jëfandikoo suñ borom mën naa dogal insha allahu taala ci màggam ci teddam ci yërmandem ak ci barke sekkare yi mu def ci xarum tabaski kooku du dugg kaso insha allahu taala ñaareel bi itam mooy ku dugg kaso ba pare nga bëgg koo génne su fekkee ku tëj kaso ba pare nga bëgg koo génne bii nag moom waxaw a naqaree jëfandikoo la ci fu liñ ko war a defee fu mu amut te it mën naa xaw a ragal lu tuuti ci ñi nga xam te duñ comprendre bu baax waaye lu yomb a jëfandikoo la ci ku am liñ ko war a jëfandikoo waaye lu gaaw la ci génn nit kaso mooy lan res wi moom ngay jël resu xarum tabaski
jërul sax nga ciy bind dara bu la soobee res rek ngay jël nga wut jaag mooy yi nga xam ni bu nit noppaloo ab néew bu noppaloo ci lañ koy teg jaag yi nga xam ne ci lañ koy teg moom ngay wut soo ko wutee bu fekkee nag jaag bu yàqu mooy li ma naan fu mu am bu yombee ak bu jafee waaw fu mu am moo fi nekk daal waaye ku am jaag bu yàqu fu mu am rek mooy yi ñuy teg néew rek boo xam ne jëfandikoo duñ ko nga jël jaag bi def ko matt ma jaag dénk lay doon da nga xam dénk lay doon wala boo ko ëpp dénk lay doon yooyu nag boo ko jëlee def ko matt daggate ko ba mu nekk matt nga taal ko jël loo teg res bi toggee ko togg ko ci nga xam ni jaag bi mattum jaag bi moo togg res bi ba mu ñor loolu bu la neexee nga def ko sunguf wala nga xool noo ko def ba ki nekk kaso lekk ko bu ko lekkee du ko fa demee du insha allahu taala lu gaaw a gaaw la ci génn nit kaso kon nag wax nañ leen njariñ yi nekk ci buumu xar mi wax leen njariñ yi nekk ci paaka bi ñu ko doon rendee wax leen njariñ yi nekk ci res wi kon dañuy daal di ñëw wax leen njariñ yi nekk ci waxtaan wi kon yaakaar naa juróomi sekkar lañu doxoon dañuy def juróom bu beneen jotaay ñu indiwaat yeneen juróom ba keroog muy mat xam naa dina war a toll ci ñetti jotaay wala ñeent wala ñu xool ñu yëpp solo rek ñu baaxee leen ko insha allah taala kon yaakaar naa kon ñaata lañu waxut wax nañ njariñ yi nekk ci buum gi ak njariñ yi nekk ci paaka bi ak njariñ yi nekk ci res wi xanaa kon ñett lañu waxut kon nañ ñëw nag ci njariñ yi nekk ci waxtaan wi waaw waxtaan wi nag moom lu baax la lool ci xale boo xam ni dafa yéex a wax xale bu yéex a wax léegi nga seen xale moom dina am ñaari at jëm ñett war a mën a wax normal te du mën a wax res bi baax na ci lool waxtaan wi bokk baax na ci lool niñ koy jëfandikoo nag nekkul lu jafe lool nekkul lu jafe jëfandikoo da ngay dal di wut ci waxtaan wi waaye nag waxtaan wi ñu ko mën a jëfandikoo dafay fekk mu nekk xar moo xam ni tëlewuta meem xar mu mën a meem waaw waxtaan wi moom ngay jël boo jëlee waxtaan wi nag fekk nga wut ab kaas def ci ndox boo ci defee ndox waxtaan wi nga jël ci toqal ci lu yam rek moom ngay toqal ci waxtaan wi su ko defee jox ko xale mu naan insha allahu taala dina mën a wax waaw dina mën a wax waaye nag ñu bàyyi xel loolu duñ ko jëfandikoo ci xar mu la même xar moo am daal na nga ko saytu bu baax moo ko bëgg a jëfandikoo ba mu nekk xar moo xam ne mu mën a meem la waaw xar mu mën a meem kon ci lañ ko jëfandikoo waaye nag képp ko jëfandikoo de bu neexee yàlla suñu borom bu amee ku mënu la wax suñu borom mën naa dogal ci màggam ci tëddam dina mën a wax beneen bi itam waxtaan wi itam dañ ci def kaaraange muy koo xam ne da ngay bañ ko ci bu sa tànk liggéey la boo jëlee waxtaan wi nga diw ko ci say ron tànk daal di dox dem wala nga bàyyi ko ci ba mu fenn noonu képp ku ci bu sa tànk moom dina am jafe-jafe ku ci bu sa tànk ngir liggéey la ku ne dana la di am ay jafe-jafe ba léegi itam waxtaan wi itam képp koo xam ne jàngoro jooju ñuy wax ay loxo da koy bëral lu muy dal loxo maanaam kuy am loxo yi di metti loxo yi nii di metti di nii moo xam paraam loolu lu mën a doon daal waaye am na ñoom at mu jot dañuy am loxo yu demee noonu bëri nañu ma ko digal am na ñoo xam ne nag ci sibrit mi lañ ko xam ci doonte sibrit mi man yor naa ci sekkaroon wax nañu da koy def waaye bii ma ci xam bu gën a efficace mooy waxtaan bi képp koo xam ne loxo dalay sonal di faral di jàpp sa baaraam bi bu mu ci mën a doon di metti ba àgg ci lool fexeel ba tëbaski gii di ñëw wala tëbaski gu tombeeg yow ngay liir sama jotaay bii rek fexeel ba tëbaski boobu mu la romb nga fexe am ci waxtaan wax nga diw ko ci sa loxo xool ba xam waaw lu ci mën di am ngeen ñëwaat ci commentaire yi ngeen laay biir ko mbokk yi ndax ñu gën a mën a am kóolute ci mën ko jëf ko jëfandikoo ku ne mu jariñ la ku ne mën ngaa témoin ndax nit ñi mën a sawar ci jëfandikoo ko kon daal tey yaakaar naa juróomi secret yi lañu indil juróomi secret yi daal moom lañu indil bëgg cee def ak laay biir ci mbokk yépp su ko defee wala juróom yi matagul xaaral ma xool ñaata la indi woon daa noté wam wax naa njariñul buum bi ak béjjënu càmmoñ bi ak paaka biñ ko doon reye ak res bi itam ak waxtaan bi kon juróom yi mën na léegi beneen jataay bii di ñëw dinañ leen indi yeneen juróom insha allahu taala kon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu